asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di aimer di like vidéo yi di commentaire gars yi xool leen vidéo bi nañ xool bu baax. damay avertir ñi nga xam ñoom ñooy ñi may suivre sama communauté ñi nga xam yàgg nañ ma suivre dafa am benn genre sponsor boo xam dinaa liggéey ak moom di ngeen ko gis ci vidéo yi nga xam ne ñu ngi ñëw choix bi nag personnel la. Intérêt personnel la du intérêt Sénégal mooy maanaam su ma koy def business sama business la mais jusque dama ko war a passer sur YouTube moo tax fii laa ko mën a defee de ce fait nag balaa may def vidéo bi en français j'aimerais bien waxtaan ak ñi nga xam ñoom ñooy sama communauté ak képp koo xam ne gis nga vidéo bi sponsor boobu noonu def moo ko pour wax benn sénégalais mu dem jouer maanaam bokkul ak sunu bet wala ay 1xBet boobu moom catégorie su ma ko defoon nekkul li nga xam moom moo di sama côté mais damay influencer beaucoup de sénégalais yi nag lu tax ma choisir que j'en suis sûr que il y a pas beaucoup de sénégalais biir Sénégal yoo xam ne yoon nañ li nga xam ne moom moo di seen carte crédit pour mën a jouer lii te jeu bi pour nga jouer ko il faut nga am carte crédit fay nañ ma ci xaalis bu takku pas xaalis yi nga xam ne mooy njalaxaan yi sénégalais yi di jël fay nañ ma si xaalis bu takku sama intérêt personnel la business laay nekk di def mënuma yem seulement si YouTube bi damay xool naka laa ci génnee sama live de ce fait nag moo tax bugguma ñëw di leen fen ma ne leen carrément bu ma ko defee vidéo boobu noonu boo leen téléchargé li nga xam ne moom moo di application bi téléchargé leen ko waaye bu ci kenn dugal li nga xam ne moom moo di xaalisam parce que man mii ndeyu mbilli gi di publicité li nga xam ne moom moo di publicité boobu noonu du ma dugal sama 1 franc si li nga xam ne moom moo di affaire boobu noonu et je répète publicité laay def ñu fay ma sama xaalis du ma si mës a joué te su ma sañoon képp ko xam ne sénégalais doo si mës a joué surtout ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi man moom du ma fen dinaa la wax li nga xam ne moom moo am si prochaine vidéo di ngeen gis sponsor boobu noonu je le fais uniquement pour sama intérêt personnel defuma ko pour intérêt Sénégal. bravo Sénégal de instant yi moom instant yi nii ñu toll nii comme sabar bu tas quoi. gars yi est-ce que xàmmee ngeen kii nii def wax ji nii mooy Wessow nee na dafay waaj a def benn publicité boo xam ne ci wàllum publicité boo xam ne bu illégal la ci ni ma ko mën a waxee parce que moom image bi nga xam ne moom la ñu jox ak combat bi nga xam ne moom lay porté yaakaar naa ne bokk na ci ñi njëkk a xeex affaire de pari foot ak ay affaire de carte léegi nag moom moo ñëw nee na dafay waaj a def benn publicité boo xam ne ci wàllu woowu la jëm waaye nee na même bu ko defee tamit ñun buñ ko joué ñun buñ ci def suñu xaalis léegi Wessow dama lay poser benn question lan moo tax ñun duñ ko joué léegi lan moo tax duñ ci def suñu xaalis su fekkee jox nga ma réponse bi xam nga réponse bi lan lay doon mooy parce que baaxul moo tax te le fait que baaxul rek yow waratoo ko def parce que yow fu ñu la fekk ci say vidéo da ngay dénoncer di dal ci kaw gars yi lépp loo gis Sénégal loo xam ne jaaduwul da ngay taxaw wax ko kon yow tey boo bëggee taxaw di ne da ngay waaje publicité boo xam ne ay affaire de carte la mais nag dañ laa fay xaalis bu bari daal ne nag maa leen di digal yéen sénégalais yi bu leen ci def seen xaalis yow Wessow est-ce que yow ay dof ngay waxal. Wessow tey jii su ma ñëwee ne la dama lay jaay sàngara mais nag boo ko jëndee ba pare bul ko naan lan laa koy doyee kon su ma ko jëndee lan laa koy doyee dama koy dem tuur non yow mënoo maa jëndloo sàngara ba pare daan ma bu ko naan nee ma kay bu ko jënd bu ko naan baaxul mais nag dem leen ngeen jënd ko waaye bu leen ko naan loolu mooy lii. tey jii bu fekkee da nga xool ci sa comité bi lay seetaan ñun ay youtubeur lañ xam nañ bu baax youtubeur yi xam nañ li may wax. pays yi la ëpp yi lay seetaan boo xoolee ci say comité da nga koy gis da ngay gis ne Sénégal moo jiitu France moo topp Angleterre nangam yow ci say vidéo yi ngay def yëpp amu ci benn vidéo boo xam da ngay làkk français wala ngay làkk anglais wala ngay làkk beneen làkk bu dul Sénégal kon sénégalais yi ñoo ëpp ci ñi lay seetaan mën naa ne 99 mën naa ne 100% Sénégal moo lay seetaan même ñi lay seetaan te nekk ci yeneen pays ay sénégalais lañ ndax olof ngay wax te olof Sénégal la baaxoo. kon yow sa publicité bi boo koy def koo koy defal même bu fekkee da nga koy def en français mais yow sénégalais yi ñoo lay suivre Wessow bul dox suñu moyen ni quoi yow tey wóoroo taxaw nga ne yow da ngay publicité leneen loo xam ne yow ay affaire de xbet ak moo xam carte façon carte bu mu mënti doon moo xam bu mu mënti doon laa la wax yow sa waay yow image bi nga ñuy jox waroo publicité loolu. waroo publicité loolu yaa moom sa bopp nag nee nga li ngay def sa intérêt personnel la du intérêt Sénégal loolu sax da nga ko war a rusa wax yow ci sa chaîne YouTube war nga cee rusa def wala nga wax ci lenn loo xam ne du intérêt Sénégal parce que yow yaa xas ba incarné loolu man ci sama jëm bopp man benn
sa man maa ngi nii par yenn saa yi sax damay immature def lu ma neex yow nag da ngay ñëw chaque jour ne këj aj sa garde di wane ne da ngaa mature kon continuer sa mature boobu noonu ngay wane ne da ngaa bëgg Sénégal jëm kanam yow waroo taxaw ngay def benn publicité boo xam ne lu jëm ci wàllu carte la nag ñu ngi xaar publicité bi. il faut que ma lancer benn combat boo xam ne ànd désabonné wu ci yenn compte yi la quoi yow loo bëgg mun li ngay waaj a def nii mënoo koo utal lay ba mu am lay. boo demee ba naan dama koy publicité mais xaalis bi ñu may fay sama intérêt laa ciy xool waaye nag bu leen ko joué man ci sama bopp dama ko joué sa fait le fait que ngay wax loolu mooy affaire bi baaxul. parce que bu doon lu baax da nga koy encouragé ba noppi soutenir ko ba noppi ne ñu dem leen ngeen découvrir ko mais comme que nee nga ñu buñ ko def yow ci sa jëm bopp bul ko def mooy bul ko promouvoir. yow ñi nga doon dal ci seen kaw ay at ci ginnaaw bu leen neexee ñu wëlbati ko waat yow dal ci sa kaw parce que instant bi koo ci waxal mu ne la sama intérêt personnel la comme léegi intérêt personnel mooy dox ci live bi yow koo waxal ci ay mbiru boppam mu ne la man sama li may def sama intérêt personnel la mais intérêt personnel moo war a jeex ci àdduna bi intérêt personnel bu doon loolu rek la lu waaye neex def mais yow ay junni xale ñoo lay seetaan am na ñu lay seetaan ñu nekk France ñu nekk Angleterre ñu nekk États-Unis nga promouvoir benn application boo xam ne day yëngatu ci wàllum cartum xaalis ba pare ne bu leen ko jouer le fait que buñ ko jouer bu ko publicité yow ni nga amee audace taxaw nañu bu leen ko jouer parce que baaxul yow noonu nga war a amee audace yow ne man du ma ko promouvoir parce que baaxul parce que nee nga xaalis bu bari lañ la fay kon maanaam affaire bi problème bi mooy xaalis biñ la fay yow nag waroon ngaa rus daray xaalis di la jënd yow ak lu mu mënti doon am na ay influenceurs yoo xam maa ngi leen di xool mosuma gis ñu def ko en attendant mais nag duñ leen bàyyee noonu man maa ngi fi ku ma war a waxal damay wax ak yow voilà du ma la dépasser nag mais boo defee lu dul yoon dañ la koy wax weesoo amoo droit di publicité ay moo xam façon carte bu mu mënti doon amoo droit def ko intérêt personnel moo war a jeex. xaar ma ñëw. yuuxul ci kaw waaye régler say problème mu kaa yaa leen mën